sama àdduna moo ngi yàqu ndax ki ma yaakaaroon ne moo ko jur muy sama yaay ma bëgg koo jox ko lépp ci àdduna deseel moo ko dara fóotal naa ko bareel naa ko raxasal naa ko toggal naa ko defal naa ko lépp lu ay doomam bañ def man la koy teg loolu mosuma ci woon a am problème ndax naa yaakaaroon na rek yaay la ñaay la lu métti lu nekk teg nañ ma ko jéem na ba sax maakaro ak góor comprendre ma woon dara sama jàng ma yàq ko ba jàng école ba am entrée en sixième feebar mu ñëw ne ma doo jàngeeti ndax damaa dem ci ay sëriñ yu bëri ñu ne ma yow école jigu la boo dee jàngi école léegi nga dee fii nii ndax jour bi nga lay jël si école da ngaa daan boo xamul foo nekk mu ne ko yaay garaawul amul problème la mën naa bàyyi école mu toog ci kër gi jàppale la nii laa bàyyee sama jàng toog ci kër gi muy jaay di wàcc muy togg di bale di fóot di raxas doomam bi di ma def ba metti lu nekk di ma sot di ma dóor nekkoon dugg ci dem na ba di ma macro ak kenn kum bokk na mbirum kooku fay ko xaalis kooku ñëw fanaanoo ak jour boobu yàlla suñ borom moo ma sauvé moo ma dimbali te loolu mu dee na ko réussir parce que rakkam boobu bokkal neeg na sàkku dama te mun ma ci daal lu ma àdduna moo yàqu ni ma xamee nag juróom wala yàggul bu ñu demul affaire xak yàggul daal ci semaine bi ñu xeex ak sama sër bi ñu xeex ma ñëw door mooy bëgg a di falu nit ñi ñu ko di at benn lu ko wax loo moo jekk saa rek ne ko lii may wane ne juróom ku jurul doo yaram dama daanu ci suuf xamatuma fu may taxaw ci laa doo walaat te li jël ñu doon moom daa xewoon fekk la ñu teg la ci buntu këram xaw ma ana samay waajur samay yaay ak sama papa ak mbootaay bi sànni ba keneen fan ma di yàq sama àdduna da ngeen ko waxee loolu muy xataraay ko nag muy wax ko ba jul ñu diree sama xaalis ba jeexal te boobu nekk bëggee dee xaw ma foo ma jig di nga xale bu jigéen bu nekk Jurbel bu doon vacance si kaw ndax si ko bu doon ñëw ñooy ànd di def lépp kooku laa dem Jurbel seen kër nekk fa ci boobu instant bi caawale naa sama àdduna yàqu aw ma day aw ma baax aw ma liggéey aw ma diplôme aw jaar ma waa defuma dara teg ci fooy ba so waaye moom bokk na fa mu liggéey koo fa moo fa ñëwoon dafa njëkk a ñëw mu ne ma kii dama la koo bëgg a may damaa bëgg mu takk la yor bu rafet ndax sonn nga boo xam ne ko maa wax dëgg fa yàlla mel kii moom mooy loolu nakk na daal du sama morom mu wax ba sol ma ne ma non dafa baax dama la ko yéene affaire yooyu ma ne ko est-ce que doo ko may day mareen mooy sama beneen sœur bi mu ne ma déedéet nday ma reem kat moom daa yore rek affaire yooyu noonu il faut ma yóbbu ko ci suñu kiiwu maam yi mu sangu ji affaire yooyu noonu maa ko doon foofu la commencé kooku kese la ma mos a yéem a booleel kooku di ñëw sa kër ga di fay affaire ñàkk fayda di ma wax ay waxi ñàkk fayda chaque jour rakam boobu noonu daan ñëw ci kër ga di fa fréquenté par yenn saay dëkk foofu dafa daan ñëw ay guddi la woon boobu xew moo amoon ci famille bi moom dafa demoon man kese maa fa desoon ak sama beneen sœur bi muy ndey ma reem boobu noonu ñun ñaar ñoo fa desoon bi loolu amee bi mu ñëwee dama ko wax tegal ko lépp ñu fa commencé dafa njëkk ne wax bu dëgg yow da nga am fit da nga mel nii xas mu war a am ma ne ko maa di meloo dëgg la waat mu daal di ma waaye xool na lépp ci biir famille la li tey jii boo ko waxee kenn du la gëm parce que der bi moo fiy yàqu kenn du la takk parce que danaan da ngaa nekk ci kër gi di fen di sos ma dem waxtaan ko sama benn xarit ci koñ boobu moom tamit kooku ñoo doon ànd ma ñëw ba si moom ma wax ko muy wax na dëgg de tey jii boo ko waxoon kenn du la gëm parce que kooku noonu ni mu yéwee ak ni mu mel di xëcc ay affaire taal bi yooyu noonu loolu boo ko waxee tey jii nii kenn du la gëm sama wàll yow nga bàyyi na mën a comme ne damay dem sama mën a yow boo bàyyee sa yaay mais sama xarit boobu xamul woon ni mu yëpp juruma man ma yow boo bàyyee sa yaay nga dem nan ngay def tegaatoo nii la demee nii mosuma woon am fekk wala xalaatoon dem naa ne koy kalaame police parce que sama yaay la yaakaar ne moom la te bu mu woon dem boobu nag damay porter plainte sama yaay dama jur wala dama koy boole boobu xamul lii yëpp xamul lii nii yëpp xam ko woon. tey waaye de salaatu la yàqoon la gisul ma sama yaay xamuma ko sama yaay moom lu tax mu sànni ma te pourtant defuma dara benn di ma jëm di ma sax garaawul sax ndax xëy na foofu la yàlla tuddoon sama àdduna ñaari mais lu tax ma dal ci loxo yi mel nii ñu yàq sama àdduna ma ngi jànguma aw ma liggéey aw ma jëkkër aw ma doom aw ma dara 27 ans sama àdduna yàpp xaw du may def ba génn ci lu métti li ma nekk maa ngi nii dara sagar bu baax bu wasal sax aw man xaw ma en tout cas sama xeet ay sant doomam ñoo si nekk ay sant doomam ñoo nekk sama xeet loolu dama ko dem laajte ba ñu wax ma ko
bu ma ñëwee ñu ko laaj si la per sànni ma samay bagage expliqué wu fa dara lu leer déedéet li ma wax man xaw ma loolu boo am xaw ma amul waaye man ci li ma wax booy man dañ ma for loolu lañ ma wax moom juruma am na si seen papa la toog ci wax naa la may doomam ñoo bokk sant nii sant yi ñu jox doomam même sant boobu la ñuy waxee man moom laa tudd sant boobu laa yor boo comprendre exactement man parce que nag dinaa ba sonn loolu rek lañ ma daan koo wax mais moom la leeral dara mais bi ma ñëwee téye ko nag dañ ma wax tey kat mooy sama yaay dana wax xaw ma ko la ma wax lii la ma tontu te même sant doomam yi laa yor li ma bëgg a wér fu ma jàppale ma ba ma doon teg liggéey xaw ma jéem a xool nu ma def ba dem liggéey xaw ma di bëri sama bopp ba doo ko di sama waaye xaw ma foo ma nekk di wër ndax est ce que ñoom date bi ñu wax la moom laa judd moom la est ce que ma date foofu laa judd liñ leen lépp est ce que noonu la demee kon ñooñu xaw ma fu mu leen di wane su ma sañoon gis leen ba xam ne moo tax lii yëpp waaye xaw ma fu muy jaar bi wër leen nii laa yaakaaroon. Salaamaaleykum te dañoo ñëw pour ñu waxtaan ci benn situation benn soxna ci dund soxna si nag moo ngi am lu toll si 27 ans dafa jàppante rakkam bu jigéen léegi si biir jàppante bi yaayam si la ñëw te di koy dóor di ko saaga di ko wax ay waxi ñaaw si biir coow li si la dëkkandoo yi ñëw benn dëkkandoo bi ñëw ne yaayu soxna si koy jur doo ko def lii rek xale bu jigéen mi commencé comprendre si la comprendre que ni ku mu jàppoon yaayam du yaayam métital yu mu ko woon def yëpp kon di moo ko waral après révélation yooyu si la soxna si def crise nu tuutee boppam affaire bi metti ko lool mu dem di interpeller yaayam pour mu wax ko dëgg bi yaayam ci la ko xamal que ne ba mu nekkee liir dafa am ku jël teg ko si buntu kër gi ci la ko jël daal di koy yar ni doomam soxna si nag ba mu yégee loolu dafa mel ni àdduna moo tukki jaaxle na xamatul nu muy def saa yi génn nag kër gi moo ngi toog teg si kër xaritam dafa ñaan woolu nag lu leen laaj seen xalaat ana lan moo war a mën a doon réaction wu xale bu jigéen est-ce que lu mu génn kër gi noonu la est-ce que warul mën a toog waxtaan ak yaayam jéem a comprendre ou jéem a régler situation bi parce que jamono ji nii soxna si nag instant bi nii si ay jafe-jafe yu méttee métti mu bëggoon nag ku ko dimbali tey li lañ leen indiloon sur Confessions Intimes ñu leen di laaj ngeen ne abonné wu ngeen joxe seen xalaat si commentaire sur ce ñu waxante ba beneen